vers 22h ñu dem ci tës bi Chimère mu nekk bi ma leen doon junj keroog ba tey xale bu ndaw bi nga xam ne 14 ans la am dañu faat ko dóor ko ay briques ba mu ñàkk bakkanam ci fi ñuy wax gaar bu ndaw la amee woon. léegi nag ay mbokkam ñoo wax di ñaaw daal mbir mi ni mu amee ay Chimère ñu déglu ko ñëwaat. suba man ni ma ko yëgee mooy Mor Kane mi nga xam ne mooy responsable bi jiite pàkku matt moom woo ce matin suba teel ni ma am na ko ñu rey ci gaar bi. ma ne ko gaawal ngeen jokkoo ak sapeur pompier ak ñi ñu war a jokkool bon ñu fexe ba jokkoo ak ñoom ci la départ ñëw yoo ñëwee fekk naa fi police taxawaay bi mu waroon taxaw mu taxaw ko fekk naa fi tam sapeur pompier taxawaay bi mu waroon taxaw mu taxaw ko fekk nañ tam ñu dóor koy birig rey ko reyin wu ñaaw ba summi sax tubéy ji waaw tubéy ji dañ ko summi ndax tubéy ji ñuul lim soloon dañ ko summi dañ ko rey pare summi tubéy ji wala ñu summi ko dóor ko rey ko. non dama fekk mu tëdd jaaxaan kanam gi toj noonu lañ ko fekkee mu dee waaw. ci xayma tey moom fukki at ak ñeent la tudd mi ngi tudd Ilimane Thiam xam naa baayam Mbaye Thiam yàlla dogal na noonu la demee ah. police nag ubbi na ci ab enquête am li ñu war def yëpp def nañ ko isolé nañ secteur bi teg seen i barrière li ñu war def yëpp ñu def ko xam naa ni ñi ngi xaal ñeneen ñu gën a xarañ ndax xarañ nañ gendarmerie xarañ na police xarañ na ba yu mel ne nu ba amee buñ ko toppee dinañ ci jàpp lañ ci war a jàpp waaw loolu mooy li nga xam ne waaye li gën a wér daal mooy bii mooy ay at yu ma koy wax gaar bi dañu ko tabax jaay ko ay nit ñeneen ñi jaayat ko nit ku nekk def fi sa xaalis kilifa gi nag muy xalifa général des mourides ak kilifay état bi ñoo mën a taxaw ñu maasale lépp parce que lii lu gën a déguerpissement xàll ay mbedd ak déguerpissement dindi ay toj def fa ay station wala déguerpissement toj ay jàkka wëlbati ko defaat fa leneen yaakaar naa fu ñuy reyee doomu aadama yi ak fu ñuy agressé nit ñi ñu toj ko ba mu àgg ndax fii mën nañ koo toj ba mu àgg wala am na ci partie bu ñu mën a toj boo xam ne service d'hygiène mën na fi am kër dégg nga police mën na fi am kër ak yeneen yu ñu fi mën a def lu mel ne hôpital ak yu demee noonu. fii xanaa place bi dafa xaw a indi waaw xam nga ay tabax yu kenn tabax ba pare kenn occupé wu ko gars yi dañ fay nëbbutu loolu mooy mbir mi nga xam ne nañ ci def bi ci des nag mooy xale yi dañuy jëfandikoo drogue di jëfandikoo produit sérologique muy diluant ak di tux yu mel noonu. ba ak di naan sàngara yoo xam ne dañ koy naan yoo xam ni da leen di yóbbee ñu xabtalu loolu war na bokk na ci li tax ñuy rey ak di gaañ ak di xabtalu bii passé CLD bu màggal Touba bii passé proposé naa leen ko wax naa leen ko nii laa leen ko waxee matagul yaakaar naa fekke woon ngeen ko ñun nag liñ ci war rek mooy jot nañ ndigal ci sëñ Amsa léegi ci suba démb bi may départ woo naa ko sëñ Amsa mu sëñ Ablaat jox nañu ndigal jaar ko ci sëñ Bass Thioro ak sëñ Abdourahim Fall mun nañu occuper leen gaar bi dem leen ngeen occuper ko pour le moment li nga xam ne mooy alentour boobu yëpp occuper leen ko pour le moment ngeen toog déglu ndigal yàlla dogal na bi ñu fi ñëwee tey ci suba jàpp nañ fi 12 personnes yoo xam ne diluant lañ leen jàppe ñenn ñi pon jàpp nañ fi tam ñaar ñu yor ñoo xam ne kenn ki yamba lañ ko jàppe jàpp nañ fi keneen koo xam ne yamba lañ ko jàppe présentement am na koo xam ne jàpp nañ ko léegi nii mi ngi toog dañ ko fekk ak ay bali fetal lu toll ci juróomi bal réel bon boo balee itam police mi ngi ñuy appuyer ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ci li nga xam ne mooy base commissaire Thioban ak élément beer yi ñi ngi ànd ak ñun boo ba léegi ñu ne ci lieu bi. léegi ana corps bi. corps bi moom sapeur pompier jël na ko yaakaar naa dañ koy jébal police mu dem hôpital ba xam lan la ci kilifa yi nga xam ne ñooy wàllu yoon luñ ciy dogal. parce que yooyu yëpp tamit day des ñun moom liñ ci man rek mooy def li ñu war def bu ko defee jébbal yoon mooy def procédure am ak ay enquête am. bon li ma yëg mooy ab julit la waaye en tant que sécurité toujours damay métitlu maanaam damay yëg sama yaram ni Touba dafa dañoo dellu ginnaaw ci wàllu sécurité yi maanaam bu ma nee dellu ginnaaw police ngi def li mu war a def. gendarmerie mi ngi def li mu def waaye police mënul fu ne mu ne fa gendarmerie mënuñ fu ne mu ne fa dañoo war a sëriñ bi ci boppam
ak kilifa yi ci boppam ak mairie bi ci boppam dañoo war a xam ni lépp lu ñu fi mën a investir sécurité moo war a jiitu sécurité moo war a jiitu bu ko defee ñu gën a dooleel police dooleel gendarmerie bon gën dooleel ñu nit gën ñu jàppale bu ko defee ñu mën a ànd ak police ak gendarmerie liggéey ni ko sëriñ bi bëggee. ndax fii bu ñu gisee ay xale yoo am ay comme xale boobu faatu. non am na xale bu ma jàpp léegi 13 ans am na xale boo xam ne léegi am na xale bu ma jàpp léegi jébbal nañ ko police xale bi 13 ans la am waaye xale bi ku am 21 ans moo jënd bitéelu diluant jox ko ak sagar bi ni ko del 15 léegi woo naa bàyyam ba nee naa leen nañ dem commissariat fi nga xam ne mooy commissariat Ndamatou loolu mooy li nga xam ne pour le moment daal moo fi am ñi ngi ñaan kilifa yi yëg ko waxoon naa ko Cheikh Mamadou Bachir yàlla dogal na wax naa ko ay kilifa yu baree bari te xam naa ni sëñ Mountakha dana ko yëg ndax kilifa yi ma ko wax wax naa leen ni nañ fexe sëñ Mountakha yëg ko. ndax bu ngeen fi dee ay def ay jours yi ndax loolu rek la na mbir mi. non la tabax yoo xam kenn nekku fi. non c'est-à-dire que matuwaay yi ñu war a jël dinañ ko jël laal waaw bu kilifa yi jógee te ñu bàyyi xel ñu waxtaan li ñu war def danañ ko def waaye daal nañu xam ni la population bi moom wax dëgg yàlla sonn nañ te mënuñoo fajal seen bopp te dëkk baa ngi bëgg a demee noo xam ne nag léegi bu dee samba boy yi ak wéy ñoom lañ gën a sax favoriser ci population bi day am lu mu nuru. amul ñu fi ñëw ay kilifa tey. waaw kilifa yi bari ñëw nañ fii ak monsieur le maire ñoo ak seendoo monsieur le maire mu taxaw ci taxawaay ba am solo laat ka parce que fi mu taxaw li mu war def na ko délégué des marchés bi ñëw na fii police fi jiitu ànd ak ñun sapeur pompier ñëw fii ndax mbir mi guddi la am boo xoolee xam ne du mbir mu am ci suba bëccëg ay waaw guddi la am waaw guddi lañ ko rey moom loolu moom lu leer la ci liñ ci gis waaw di ñaan yàlla xare ko àjjana te yeexeñu tey ñaanit kilifa yépp jàppaat ci teyit ñu bàyyi xel ni wax dëgg yàlla war nañoo gën a jàpp war nañoo gën bon sant yàlla rek sant yàlla bu baax a baax waaye daal su ma sañoon Touba am kaaraange daal. soxna si yow xale boobu ñu fekk mu faatu ci gaar bi yow yaay. waaw maa yaay. waaw noo ko gisee ak loo ci xam loo mën a wax. man de xale xaw ma ci moom lu yaru. yaru rek bëgg ma. bëgg papa. bu dem fenn day ñëw fii bu ñëwee fu ma toog fa lay toog. su ma ko ne acca demal bu demee tuuti ñëwaat. te ni papaam bi muy sol di liggéey sax. moo koy fóot guddi gu jot. ak taayal papaam. raxasal ko motoom gaare. ba bi muy mujjee génn kër gi daa raxas moto bi ba gaare ko. raxasal ko papaam. gaare ko am benn pièce bu ci réer. mu génn dem di ko jënd. xam naa xaalis ba mu yor nag moom lañ gis. d'accord xam naa looloo tax. moom fan la jaare woon. moom fan la jaare woon. moom bi muy jënd pièce bi. xam nga moom place papaam ca gaar ba la ne. gaar mu mag foofu noonu place Cheikh Fall Naar boobu. ci la place papaam ne te ñoom dañoo tàmm heure bu ñuy dem ñoom la ñuy jënd lépp foofa lañ koy jëndee ca gaar ba. li ñuy jënd lépp foofu lañ koy jëndee li ñuy jënd defe nañ ni ca gaar ba la. léegi mu ba ma fii daal di de génn. ne ma yaay may ma ci añ bi fekk ñu togg ceeb ginaar yaay may ma ci añ bi. loolu la mujj wax ak yow waaw billaahi yaay may ma ci añ bi ma ñëw. daal di dem. di jëndi loolu. maanaam pièce bi la doon jëndi quoi. xam naa nag dafa jaar ca place papaam. ndax dañ koo tàmm xam naa fekkuñu fa kenn nag. te ñoom xale yi xam nga ci tabax boobu la ñuy nekk. xale yi mooy tabax yi ci gaar bi. waaw xam nga ne foofu la ñuy nekk mu dend ak place papaam xam naa nag dafa jaar rek ñu gis xaalis nag. te moom kenn du jëlee fam ci for. xam naa nag looloo ko rey. looloo day ko am jom. looloo ko rey. looloo ko rey. maanaam loolu daal moom xam naa ci la mën a léegi dañ koo dugal ci biir. ci biir tabax yi foofu la foofu. man kay xaw ma dañoo dugal xaw ma nuñ ko def man damaa xëy rek di ko wër. ne fanaan si ndax moom mos ta fanaan àll. mooy te mos ta ñàkk a bañ a añ si àjjuma bu jot danaan añ. góor la. ma ne góor la. góor la waaw. waaw aca. góor la ba pare góor la. léegi yow bi nga xëyee musta fanaan ci àll ñëwul foofu musul fanaan àll. léegi bi nga xëyee nga di ko wër musul fanaan àll. bi ma xëyee. waaw bi nga koy wër. waaw yow da nga ne musta fanaan àll. musta fanaan àll ma toog nii gisuma ko ma defee ne dafa nekk ci palaasu magam xam nga magam daa nekk foofu ci gaar bi.
buñ ñëwee bu papaam liggéeyu day dem ci palaasu magam moom itam motoori oto yi motoori frigo yi xam nga dañ koy dagg léegi su ko daggee ba pare dañ koy fay léegi buñ ko fayee mu àndaat ak magam ñibbisi bu ñëwee day daal di sangu dem daayira bi mu ñëwee ba dem daayira jot gisuma ko ma ne kéere dafay dagg motoor kon ca gone xam naa mu ñëw heure daayira passé gisuma ko ma daal ne ma ndiirimaan jaaxal na ma ay heure daayira jot na ñëw sol tigis naan dem daayira ci diggante boobu nag ma mel ne damaa si buru daal di tëdd ci diggante boobu bi ma tëddee nelaw ma tëdd nelaw ba guddi gi ba kii jóg xool nii dam gisuma ko ma daal koy delloo buntu bi ne man de ilimaan fu mu ne jaaxal na ma te guddi na daal tëdd bi ma xëyee ma xëy fajar yeewu xool néegam gisuma fa kenn ma daan ne magam bu góor bi ilimaan de ñëwut mu ne ma yaa ilimaan nu mu daan kañ la daan def noonu ilimaan de daaw def loolu ma ne ko ilimaan de ñëwut mu daal ne kon ndax dañ ko ramasse ndax gaar ba dañuy ramasse suñ tool fan yi dañuy ramasse te moom ilimaan xam naa ne bu ramasse bi ñëwee day defe ne duñ ko ramasse ndax li bokkut ci xale yi day defe ne day taxaw ca place ba defe ne moom kenn du ko ramasse yaakaar ni ca place ba lay liggéey xam nañ ko te ma ne ko nag bu yaakaar ne ca place ba lay liggéey xam nañ ko du tee ñu ramasse ko ndax ñoom xàmmee wuñ koy liggéey ku liggéey xale yi fa fekk rek ramasse ko duñ xam ne sax fam taxaw seen place duñ ko xam kon seeti ko ca police ba xam danga ko fa fekkam biir ñii mu dem seeti ko gis ko far ñëw fekk rumeur bi ci gaar bi xëy si moom itam fekk si ci gaar bi noonu de lañ ci am yow luñ la jëkk a wax dañ biñ lay ki la noo fexe ba xam ko ak kan moo la woo dañ laa woo wax la ko wala yow fan nga ko xamee magam mooy faat bi quoi magam dafa wër police yëpp gisu ko léegi bi mu wëree police yëpp gisu ko mu ñëw xam moom palaasam ci gaar boobu la ne mu ñëw nag léegi di xëy si ci place bi pour préparer waat nu muy def ba gis ko bi mu ñëwee rek la tombantee gis nit ñi fu mu leen gisee ci gaar bi leen gisee ma ni ci gaar bi la fekk nit ñi waaw ci gaar bi fi mu gaañoo fi la fekk nit ñi waaw bi mu jógee ay police ba wër ko noonu xam ne bi mu jógee ci kër gi rek ndékki daa dem wëri ko bi mu ko wëree nag ba dëpp di ñëw ci gaar bi ndax moom ci gaar bi lay liggéey palaasam ñoom ay kii lañ ay ferrailleur lañ ndax man sama waa kër ñoom ñëpp liggéey jàngi wàcc liggéey biñ demee ba mënatuñoo jàng dañoo nekk seen place papa di liggéey sama doom jooju doon ko wëri l'an 2000 la judd te mi ngi ak jabaram liggéey rek lañ xam jàngi liggéey ànd ak seen papa takkoog seen papa rek lañ xam xam naa ne moom ki ko def lii def na lu ñaaw lu mu ko def def na xale bu bëgg papaam def na ko xale bu bëgg ndeyam lu mu ko def xaw ma kum doon maanaam nit bakkan daa fort de ma ne bakkan daa fort de ki def na lu ñaawa lan la ko def yow noo ko gisee bi nga ko tiim wala tiim dee gim dee ko dee gim dee xaw ma lu mu def xaw ma luñ ko def xanaa dee gi doongu laa xam xaw ma ci leneen dee na daal laa ci am noo koy dundee fi dee na rek laa ci am noo koy dundee ki ko def na lu ñaaw noo koy dundee noo koy dundee xañ na ma doom ji ma bëgg waa Modou foo toll nag si sa tabax xañ na ma ko noo koy dundee allo waaye nag maa ngi koy bàyyi yàlla noo koy dundee noo koy dundee xanaa muñ rek te yàlla tax te xam ne yàlla ma ko doxoon moo ko jël jëliñ wi rek moo mbir rek moo ma nag yóbbu ngeen mbiri ci yoon yóbbu ngeen mbiri ci yoon waaw ndax ma nga jotaguñ ci sax nag jotagu leen ci koor bi jotaguñ ci de xam nga ne lu mel noonu moom daanaka ñu ci am lañ bëgg ñoom ñoo koy jël autopsie bi il faut ñu def ko waaw yóbbu nañ ko de ñu ngi nii daal ñun toog rek jàpp ci yàlla te xam ne yàlla ma ko joxoon moo ko jël jëliñ rek moo ma naqari ndax kenn desu fi ñun ñëpp fay dem waaye nag jëliñu metti na te gaar boobu nuñ ko jëlee gaar boobu li ci na doy na waa nuñ ko jëlee xam man dama dee na rek laa ci am dee na rek laa ci am merci beaucoup dee na rek laa ci am jërëjëf yal na subhaanahu wa taala xaare ko aljana firndaw si gën yaa kawe ya ko tës bi doy na waar de doy na waar torop doy na waar torop te quartier yu bari dañuy dund lu ñu mel waaw Sénégal ñàkkub kaaraange ngi fi am doy na waar lool dañuy dund lu ñu mel tabax ba pare bàyyi ko fa refuse lay nekk ci Samba Boy yal na yàlla sàmm ñu donc nañ ci waaye sàmm ñu suñu njaboot gi nañ ci bàyyi xel bu baax te doy na waar de genre bërëb yooyu takk de dañ fa war a faral di def ay descente bu ñu fay def ay descente donc Samba Boy dinañ ko daw dinañ ko daw parce qu'à un moment donné gis nga fii pont Sénégal 92 bi woon ci suuf foofu Samba Boy dañ fa daan ne te puis yoon boobu yenn heure yi kenn ñu ma ñu fa woon a jaar mais il a fallu ñu fay askanu ko Grand Yoff ki ñoom jël seen i matukaay mais également force de l'ordre di fi def ay descente léegi ñoom ñëpp daanaka daw nañu buñ ñëwaatul daanaka daw nañu donc lii lu doon raam la ñu toog di ko seetaan rek
ñuy cohabiter parce que gaar bi nee na ñu yenn atelier yi fa la ne donc ñuy cohabiter ak ñi nga xam ne dañuy gaze dañuy tux ñoo xam ne duñ àndax seen sago donc xale bu am 13 ans du leen mën a téye facilement ñu rey ko donc nañuy faral di def ay ronde ci bërëb yu ni mel. waaw.